di gërëm ñëpp madame le ministre jël na disposition yi comme Babacar ni mu ko waxee une semaine avant elle tenait particulièrement à être là aujourd'hui mais dama ne quand tu es membre du gouvernement amoo samedi amoo dimanche amoo férié parce que à tout moment rek suñu la soxla rek da nga war a nekk à la disposition des populations lu mel noonu moo tax ba mu ñëwee ba ci yoon bi ñu woo ko mu retourner à Dakar mais xam nañ ne de elle est de tout cœur avec vous moo leen di remercier bu baax a baax mais ci remerciement bi dama bëggoon rek ngeen may ma parce que am na lu xam ne ay autorités coutumières ay religieux suñ fi teewee ku mel ne El Hadji Pa Babou Sarr nu mu toll ci eet nu mu toll ci vraiment ci biir commune bi mu nekk une fierté communale mu bàyyi lépp ñëw teewal ñu fii tey mel ne moom rek su teewoon Joal-Fadiouth yëpp teew na donc ñu ngi koy remercier bu baax a baax ñu def mention spéciale aussi suñu imam yi ak curé yi aux délégués de quartier aux conseillers municipaux à tous les notabilités coutumières religieuses lii mooy Joal-Fadiouth ànd nekk benn liggéeyal suñu askan pour que jëriñ nekk demee ci ñun loolu mooy li xam ne madame le ministre moom lay woote lépp lu xam ne def na ko dafa ko pour mën a sàmba dafa ko pour mën a demba daf ko def pour askan bi yëpp xel yi ñuy feete tey lu mu yéene mooy ne xel yi suba ñu mën a toog ba ñu suñu leen gisee duñu tiit duñu jaaxle duñu am benn problème ci suñu bopp maanaam dañu leen préparé ba fépp lu xam ne jaakaar nañu ko rek ci affaire de développement ñu mën ko def donc loolu moo tax lii yëpp ñu def ko ñi participer ci festival bi yëpp nag moo leen di remercier ñu ngi def mention spéciale aussi à suñu partenaires yi am na ko xam ne dafa bëggoon ñu cité ko ku mel ne Turpin ku mel ne madame Dia c'est des consultants internationaux yoo xam ne depuis bi ñu commencé festival bi te ñu ngi nekk ak ñu di liggéey madame nee na moo leen di remercier bu baax a baax Babacar Diouf yow ak sa équipe tous les gens qui ont participé ci festival bi ñoo xam ci ban commission la ñu mën a nekk madame ministre ne moo leen di remercier yéen ñëpp mooy ne xale yi da ngeen nekk ay xale ngeen tollu ci jàng santu ñu leen leneen lu dul jàng lu leen sant du leneen lu leen jàng madame nee na ngeen def jàng ni ngeen ko ni ko seen professeurs yi waxee ni ko seen parents d'élèves yi waxee seen parents d'élèves yi mooy ñan mooy seen papa yi seen yaay yi seen nijaay yi seen mag ñi ak seen professeurs yi ñooñu ñu xam ne dañ leen yéene pour ngeen réussir ngeen fexe ba nag vraiment li ñu leen jox lii mu nekk lu xam ne l'année prochaine dina ëpp lii mais dina dem ba en ce moment su ngeen di joxe bala ngeen su ngeen réussir ngeen joxe lu xam ne par exemple doxal ci école bi loolu moo tax mu di leen ñaax pour ngeen jàng bu baax a baax fonk seen professeurs yi surtout parce que inspecteur wax na ko am na lu xaw feneen vraiment ñoo ngi koy ñaawlu fii lan la élève bu bëgg a réussir na nga def sa professeur mu nekk sa xarit élève bu bëgg a réussir na nga jël sa professeur nga def ko sa conseiller lépp lu xam ne problème nag nga am ko demal discuter ak moom il faut jamais utiliser la violence avec les professeurs je vous remercie